alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jeureuf mbokk téléspectateur ak téléspectatrice bu télévision nationale El Mauritania ñu am mbékté am contenté del soit ak yeen ci sen plateau émission xeltu ci saison 6 ci sen 7e numéro tay ji nak ñu am benen mbékté ak contenté dalal yeneen ni gan di djeglu nak bu baax ci manam retard bi nga xamné am nañ ko tay ji ci walu manam technique la ñu ci djeglu bu baaxa baax kon nak duñu def rek lu dul and ak sunu manam technicien yi wa ñi nga xamni ñoo nek fele ci kaw di wa inject Mohamed Bakar ak ki nga xamni mom moy Sidi Moula Val ci walu fele nga xamni moy VTR ñu jox nu sunu premier élément di sunu portrait tay ji sunu émission xeltu coronavirus bayyi ay jeexital yu dul jeex ci dundu doomu adama yi ak ci sen nekkin ci aduna wërngal kep li nga xamanteni mom moy walu njang meng jangalemi ken umpelewul ne beuri na ci aduna bi ñi nga xamanteni dañ ko dakkalon fi nak ci suñu rew dal di jeer raw gaddu ndax ci bu mu duggé ba légui ci bir rew mi ken jangaletul lolu nak don lu metti lol ci walu ñi nga xamanteni ñom ñoy jangalé ci daara privé yi ndax ken umpelewul ne ñom ñi nga xamanteni ñom ñoy jangalé ci daara privé yi lu ñu liggéeyul ken du len ko fay manam sen payor mi ngi aju ci payoru ndong yi nga xamanteni ñom ñoy jang ci li nga xamanteni mom privé bi té bobu ba légui ñu ngi yuxu ap walu ci nguur gi waye melni ni dañu leen tankam lu kenn wuyuul li nga xamanteni mom moy seen wote yoyé ñu di borom kër di ay jabot yu dundal seeni jabot waye nak muy lu metti lool ñuy dundé ñakare ma nga xamanteni da té jeex ci lolou ki nga xamanteni mom moy Babacar Nam dal di len dalal ci sen émission bi nga xamanteni mom moy émission xeltu dalal ci Abdou Aziz Kane ak Fatou Fall ngir ñu mëna waxtané sen taxaway ci li nga xamanteni mom moy ay conférence de presse yi nga xamanteni def nañu ko ak ay ndaje yi nga xamanteni kurel gi ëmb jàngalé katu privé yi def nañu ko té bobu légui dara soti wul ci mbir mi nga xamanteni dañé teung ni ñoot ci sen bop té mënu ñu ci dara sen émission bi di émission xeltu nak fas yene len fram fanté lepp la nga xamanteni mom moy lu cey metti waye ñu am jort nak ne njitu rew mi Mohamed Cheikh Walel Qazwani dina len gestu ci ni mu gëna gaaw ndax ci rew mi lañu bok don doomi rew mi am ak lol ci bir rew mi te kat lepp ñepp ku nekk war na ca gis bopam mudi kay jangale ci bir daara yi école yi nga xamanteni ñom ñoy école nguur gi waye it ñi nga xamanteni ñom ñoy privé bi dekké mettit tay fi tay war nañu gis sen bop ci rew mi lepp nak fi lay amé ci bir xeltu jeureuf soxna Lena Jey ci liggey bu muccay bi nga xamni yankey and ak ñun ci émission xeltu ci portrait yi nga xamni tay ji mbekté ak contenté la képp ko xamni yangi top émission bi tay ji nak ñu dalal ay kangam ci walum manam li nga xamni mom ni wax jangale privé bi tay ji xam ngeen ni jafé jafé yi nga xam dundu nañ ko ñong kay dundu deg ngeen li nga xamni mom la sunu natango di soxna Lena Jey wax mo waral tax tay ji ñu dalal nak ci plateau bi ki nga xam dung koy wax ni Abdoul Aziz Kane ñoo ngi lay nuyu ma ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sante am bette lool ñoo fi ci plateau bi pour waxtaan ak waa Mauritanie ñëpp jafe-jafe yu enseignement bi di dund tey très bien sunu manam Ndey Dior ñoo ngi invité Fatou Kine Fall soo bëggee ma yokk ci kinde bi soxna Fatou ñoo ngi lay nuyu maa ngi lay fay Babacar maa ngi nuyu ñëpp téléspectateurs yëpp yi seytaan télé Mauritanie ak amical des enseignants privés maa ngi nuyu àdduna sépp di nuyu à travers l'émission xeltu di nuyu di am contenté di ñëw ci émission xeltu voilà très bien kon nak mbokk yi sunu ay ganango ko tey ji nag ñu war a faram fànce ak ñoom xeltu leen li nga xam ne tey jii moom la nuy dund ñoom ci jamono ji ñu toll nii dañuy door sunu manam ay kaddu ak ki nga xam ni mooy Abdoul Aziz Kane sëñ Abdoul Aziz yéen ngi tey jii ci toll ci juróomi weer boobaa nga xam ni mbas mi di COVID-19 dugg na ci biir réew mi ak léegi maanaam seen ay bunt yëpp tëju ngeen di dund ay jafe-jafe nan ngeen di dundee tey jii mbas mi jafe-jafe yi ngeen xam ne yéen koy dund nan la demee jërëjëf bon ñu koy dund bu metti comme tous les Mauritaniens d' ailleurs xam nañ ne secteur yëpp mos nañ ci mettin bi
ku nek nak ak niveau bu nga nek ya nga ci mos affaire bi nak metti na trop ci jangale kat yi déjà ñun amon nañu ga ay problème yu ko gëna yag yo xamné ni ay problème d'ordre juridique la manam yoon bi ak d'ordre administratif mais nak covid-19 bu mu ñëwé le problème yi gëna yok moy problème lam bo démé ba amato lo lek amato lo naan amato loy jox say xalé ñu nek ba ñu naan bobu benen problème la amna yo xamné mën nañ ko sax mu defando ak mom pendant des années ñu ngi def ak ñom mais nak dem na bo xamné nga gis ñu ay borom kër ay père de famille non seulement que lu ngeen doon jot du len fété fenn ay 10 jours ay 15 jours la len nekkal covid bi ñew nga tok 5 mois 4 mois amo salaire amo dara même en coup de fil sax ñu wola sax genn dalal la wonné na yow ci médecine bi ñu ngi ci ak sa médecine bi mais lool sax amul donc nak pour ñu wax lé rek en tout cas les enseignants tay aujourd'hui fu ñu nek fi tay médecine lañu nek ci covid bi parce que voilà médecine lu ngeen nek ci covid bi soxna Fatou so déggé sa natango bi limi wax médecine ngeen nek ci covid bi yow nan nga dundé li nga xamni moy covid-19 bi ak tejju école waaw Babacar ñi ngi rafetlu émission ñi ngi rafetlu invitation bi nga ñu invité diko rafetlu enseignants yi muy enseignants au privé yi enseignants yi dañ mësoon di am problème rawatina nak bi mbass mi ñëw muy covid-19 yi daf leen fekkon ñuy soox tay dafa len terrasser ndax borom keur go xamne yaakaaro won loolu sa salaire muy borom keur gu goor ak ku jigen amo loolu sa salaire nga tok juroomi wer juroom ben wer amna ci ñoom ño xamne ñi ngi ci juroom ben wer yo xamne amo salaire ndax salaire bobu ci nga mëna dundal sa njabot borom keur gu tok juroom ben wer amul lu mu dundale njabotam yow añ daf la war añ ak reer ak ndeki ni ñu jégué yanto borom kër go xamni bo xeyé jakarlok sa njabot amo lo leen jox koku xam nañ né covid bi laal na ñep mais secteur enseignement privé bi mom la gëna laal wax sonn nañ dal wax deug yalla enseignants yi sonn nañ trop mais soxna Fatou sumay dégg à chaque fois ñuy wax li nga xamni enseignement privé bi duñu am ay jafé est-ce que des fois aussi timit ko du manque d'organisation ci sen côté parce que deug le côté bi bet na ñep comme secteur yep ñu mu bété mo xam public bi la mo xam privé bi la mais est-ce que souvent yene enseignants yi surtout enseignants yi nga xamné yene nek ci walu privé bi est-ce que du saganté sen bop ñak organisation ci sen walu gestion waaw lolou nga wax Babacar dañ la koy nangul ndax dañ ne ndimbal na ca fekk loxol borom ñin am nañ ci suñu part de responsabilité ndax soxé bi muy soxé ñin am nañ ci suñu part de responsabilité waye lepp lo gis wagn bu nek ci ben lay commencé ndax dañ ko structuré wul won muy enseignement privé bi kenn ku nek jaar sa yoon tay nak liñ nan xajj bu nek yu way bi covid bi ñëwé xam nañu buñ ko jangaté ciambar ko waxtaan ci xam nañ ni mbolo moy doole ñu dogam def ñëw def amicalo enseignant au privé yi ñëw pour mën ciambar suñu ay mbir ndax ndimbal na ca fekk loxol borom mën ko ndax bala nga naan nam nefa kenn duñu dimbali ñin ñoko mëna li ñin ñoko mëna revendiquer suñu bop légui nak ñu def amical bi ngir ñew tay structurer ko am yo xamni ñu xex ko jog diko xex ndax lan moy problème bi moy Babacar des fois nit ki day dundé yaakar moy lan enseignant bi day ñew commencé bu commencé di ci xalat lu upp kawé njortam ñu koy dik directeur ba bu la jëlé di la dik ngay yaakar di yaakar melni jigen ju ne ci sey ñaan la muñal da ngay dem ben stade bo xamni da nga fay ngiru tay mënato dem def fa 6 ans wala nga def fa 5 ans di dundé yaakar wayé tay defa na né ni ñu ko structurer inshallah suñu mëba dal moy améliorer ko tek ko ci yoon voilà seigne Abdou Aziz suma ñëwé jogé ci question bi ma laacc li nga xamné mom moy Fatou dama la kay laajat parce que à chaque fois dañuy wax ni les enseignants privés ñoo yoré xaaliss bi bari na seen loxo mais su fekkene duñu wax ni yeen yoré ngeen xaaliss bi parce que invité na fi lu yagul dara seen ben collègue bo xamni ci fonction publique bi mais duñu da fay wax ni organisation le enseignant yi nekk ci privé bi am parce que lu ñu am ci ben waxtu fay na presque ñent yoon ñi nga xamni ñu nekk ci publique bi ça veut dire que lolu da fay wone ni tout simplement que ni yeen
ay tiaxam kat ngeen gën balma ci terme bi manam da ngeen di foyer sen bop li ngeen wara def li ngeen wara dundu wala mën ko gérer ba dundal sen njabot wala lo xamni su ëllëgé su li ni mel amé ngeen mën ci jenn manam fo bi moy bare xaas bi da fay bare ci sen loxo ba tot leen xam fu ngeen jëm lan nga ci yëkëti comme cadeau merci ci question bu ma laaj parce que ça moñu ça ñu permettre de dégager le fond du problème avant ma ñëw ci question bi dama lay ñëwaat rek ci manque d'organisation lolu mom amna deug la parce que xam nga secteur privé bi d'une manière générale lu mu ko waxé dañuy dund ya trop laisser aller c'est-à-dire ku nek da ngay def sa lu la neex commençant par l'état bi c'est-à-dire direction de l'enseignement privé bi liggéey bu mu wara def bayinako direction les directeurs promoteurs yi bayinako parce que dañu bolé mbir ben c'est-à-dire que xam nga li jangalé la même si fekké privé la mais jangalé la bu waxé jangalé nak c'est-à-dire réew hein développement réew ci la nek donc ci la aju xalé encore sen développement moy demain ci la aju donc nak c'est nep mais amna ño xam dañ ko jëlé tellement des établissements commerciaux na xaliss dug ñu def ci suñu poste lolu amna manque d'organisation bobu nak xeyna covid bi yeenañu ñu ko faatu fal waxe legi dañu bëgg jëlat sa dik tasaro buñu nekké won laisser aller buñu nekké won exploitation buñu doon dund mom lañu bëgg jéxal tay ji kon kay yeen covid 19 bi arrangé na le mais bien sûr ben côté luñu wax rek un mal pour un bien sa dik luñu dund ñoo koy dund ak lepp mauritanien mais nak covid 19 bi à un moment donné lepp du négatif amna luñu arrangé amna aussi mu arrangé yeen secteur moy yéena xeli ñu ngi def ci comme ta lay katan ñu baña dundat ñu doon dund ci jamono yu agayel maintenant suñu ñëwaaté nga né amna ko fi nekk né dañu luñu jot amna ñu xaaliss bu bari bon peut-être mom mu ngi jot xaaliss bu bari loolu xawmako mais luma lay waxal mom ci public bi la né té loolu du mom kessé mo koy wax en public bi ñu ngi wax bari na loolu le privé da ngay di am xaaliss bu bari d'accord xam nga loolu ku nekk da ngay wax sa wax mais suñu togué comme ni ko waxe xel ak xeltu ak xel ak beaucoup de responsabilité mën nañu joxe les grilles de salaire yi rek yow nak nga mën ko juger sa bop parce que suñu né par exemple tay ku nekk public avant amna ay temps yu mu nekkone peut-être que public bi mën nga ci am lu bari parce que bo ci am ci bari encore do taxaw ci ben école da ngay nekk ci ñaari école ñett école ça dépend ni ngay liggéey mais tay suma lay wax ci école privée yi dafa am ay zone xam nga ñu nekk Basra ñu nekk zone sud Basra Arafat ak yoyu xam nga lañu fay les quartiers périphériques lañu fay ay 3000 4000 guiya fofu am nañu les grilles de salaire ñu nekk ci zone bobu un enseignant maximum ku fa gëna yagg day am 70000 ci ben école légui nak ça ce que je te dis 80% moy témer bu gess bo gis juroom ñetti fukk yi ay sen salaire du dépasser 60000 70000 su ag su kawé 80000 légui nak ma len di laaj tay même bu féké nit bu célibataire bu amul dara sax 80 yoyu ba xam mën nako jëriñal dara maintenant bu ñu démé ba Tabarak Zeina yoyu mën nañ dem ñaari école 3 école yu gëna mak fi ci Tabarak Zeina ça dit que ñu gëna am ay do ministre ñoo fay jang légui suñu la joxé 150000 sax yow c'est comme si dañ la jox aduna bi yépp tegal la fa maintenant bo gisee nit di dem 30 heures ça dit de suba ba 14 heures di dem ci école baye njabotam bu fekke day agni rek dugga ci taxi di wuti leneen ay cours à domicile xam nga ne loolu xam nga ne kenn bugul won ça dit que sonn ba do am nu nga toge ak sa njabot di len xelal bo gis ça veut dire que doyul nit ñi di dem pour am luñu lek parce que amuñu couverture bo même so gamé sax par exemple ku ci gëna bëri xaaliss da ngay def ay cours def yépp dajalé jusqu'à 200000 300000 lolu je te parle ñu ci gëna bëri ñu ci gëna bëri dañu loué ndox bi ñëwul lekk bi ñëwul courant bi ñëwul mais kenn ci ñoom amuñu luñu wax assurance maladie même bo fébré sa bopay metti sax yaay dundal sa bop c'est-à-dire que yoyu xaaliss bobu tuti bobu nga am bu fekkon na lekk ak naan di rek mo ci yem dedet mais lepp lo xamni aduna bi mu ngi la koy tegg rek ci nga koy dind légui nak enseignement privé amna temps privé bu mën nga dugg fi genn fi mais tay loolu dafa amatul te ñu nekk au public au moins ñu ngi leen di fay seen lan mo waral tax loolu lan mo waral tax ni bu jëkk da ngeen daan cuuc fii cuuc fële te léegi mënut leen cuuc fii cuuc fële mais loolu Babacar en tant que Mauritanien en tant que jeune même soo mu nekkul enseignant yéen a mu gën a xam même tey ñu nekk ci télévision yi ak rajo yi
da ngay gis kenn nga def fi émission tay ñu gis la TV suba ñu gis al watani nga def fa émission wala radio nga def émission mais do bolé ñaari non do bolé ñaari si am nañu koy def man gis na am nañu koy def ñaari télé ñaari télé wala télé ak radio wala télé ak radio téna télé ak radio télé ak radio ñu def ko c'est que ñun ñu dund sax exemple la lay def bo xamne yow ci sa bop xam nga ko sax moy tay établissement privé communication télé ak radio yi du ci journaliste yi dund mo metina metin mo tollo ak suñu metinu parce que ñu bari dañ ci ñew dañu bëgg rek presse bi dañu bëgg communication bi mais bo démé ba fond amna ñuko bayyi sax parce que jëliñu leen dara bayyi dem bayyi dem wala nga gis fi tay 2 ans nga gis ak ko ci benen télé yoyep amna ci c'est à dire secteur privé bi d'une manière générale mauritanien bi mo mengawul ak yoon mais justement mengawul ak yoon mengawul ak yoon wax ngeen ko sank ni plan manam manque d'organisation mo leen dal lu mengawul yoon lan mo wara tax ngeen mën ci diko accepter diko dundou pendant des années et des années da gis ko xamni tay ji sun ko laaje ñaata at nga def ci enseignement da lay wax 25 ans 25 ans tego ben brick 25 ans fa nga dekkali machallah li yalla xam deena alors lan mo waral tax depuis bobu ngeen di dundou lolu te munu len yeen ngeen taxawal ben mbotay meuna aussi timit cette autorité fofu lay daano sama question est ce que sax yeen sen walu bop set ngeen kilifa yi ñi nga xamne ñoo ngank jangale mi pour len joytu sen ay jafé jafé waaw ci manque d'organisation bi lolou mom xam nga boy bëgg xam le nit ñi deug ngay wax deug ñun nenañ ko ñun suñu problème bi amna ñu ci am ben wala mais ñun ñu prenons le gros responsabilité wala bo ci gëna bari ñun la parce que ñun ñoko nangul xeyna situation bi mo ñuko téré nangul am da ngay dundé situation yo xamne amna yo xamne mo nañu def ak mom comme ni ma la ko waxé won sank di def ak mom di def ak mom ba xamne nak ma egg ci kaw bo xamne mënu to delu ginaaw moñu dal ñu ngi responsable ñuko am té loolu dama né suñ ko waxé pour ne pas être égoïste privé bi dans l'ensemble mo mel non mais tay nak fi fu ñu nek ni dañu bëgg dorénavant tay lu jëm ci kanam ñu def organisation ñu xex suñu bop ngir non seulement am lu ñu wara am ngir dund suñu jabot mais problème bi du fofu sax du question financière bi rek ñun dañu bëgg sauver lu ñu wax l'enseignement privé ci bopam parce que fu ñu nekk ni tay am nay enseignant ñu gëna bari fat fal dina ci wax ñu gëna bari ci enseignement bi dañu ne dañu delu ci classe yi dañu def grève ñun en tant que patriote en tant que doomu réew en tant que aussi de dund ci école bi les premières perdants ñu ci gëna kay gis ça dit que ñu ci gëna ñu ngi koy waxe encore les perdants ce sont les enfants moy xalé yi ñoo xamné dañu dem ci ñak daal xalé yi la ñun nak légui bu fekke indépendamment de xaliss buñ ci am ak dundal bi xalé yi lañuy sét parce que ku wax jang su amul réew day taxaw mec du avancer donc les perdants ce sont les enfants nous en tant que patriote dañu on veut aller au delà de xaliss buñ ci am mais dañu bëgg crise bi di wajal gaay di wajal buñ egg fofu comme ça fuñu nek ni pour ñëwaat ci sa question gis nañu kep ku ñu wara gis nañu ministre certaines ministres gis nañu même le responsable de l'enseignement privé gis nañu ay députés wax nañu l'enseignement privé parce que mo leen ngank tay ji mo leen yor bi ngeen ko gisé lan la tek seen loxo bon luñu tax suñu loxo pour l'instant nenañu mom amna mbété lool ñu ñew xamna ñu luñu dund ci école privée xamnañu luñu dund surtout ci temps covid amna mbecté ta lolou dayna mbecté bobu mu len wax amna mbecté parce que des fois yeen timit da ngeen am complexe non c'est pas complexe non c'est vrai da ngeen am complexe da ngeen ko des fois su ngeen toganté ak ministre bi li ngeen don joytu yépp su ngeen togué ak mom da ngeen koy faté est-ce que complexe la wala lolou nga défé wala faiblesse la non do lolou nga défé né xeyna amna ñu comme les faibles et les complexés sont dans tous les secteurs monsieur nam partout ci télé bi ngeen nek amna ño xamné suñu togué sen directeur duñu waxtu bayil di jël exemple non damay jël exemple non bu jël exemple damay jël bi man dama ni len dañuy waxtaan dama ni non duñuy waxtaan mais dama bëgg aussi timit que ça soit clair parce que dama ni su ngeen togué ak ministre bi bari na ci ño xamné suñu togué ministre bi suñu jënné ñew sen kër tok nak ministre bi neex na len wa dama la bëgg tontu té dama tontu lu wër la dama ne la complexé ak ñu gëmul sen bop ak ñu ragal c'est dans tous les secteurs dama wax lu leer la kën diko dindi dama ne ñun en tout cas ci association bi ma nek ministre yi ñu gis ni wax lan leen luñu leen wara wax dama ne la pour enseignement bi privé bi bax dem ci yoon am nañ seen wala ñun aussi am nañ suñu wala fat suñu wala bëgg nga del sama question lan la tek seen loxo pour l'instant deful dara suñu loxo pour l'instant dafa ne mom degg na suñu problème amna suñu doléan dina dem lepp seen capital lay capital nam lu mu mut lu ko yoon may
lu ko doole may mbir mu jéem a saafaral suñu problème. Parce que xel dal na ci loolu. Non mënul bañ a dan bañ a gis le contraire. Kañ ngeen gisante ak moom. Ah gis ça fait maintenant 2 jours loolu nag dina régler du régler ce n'est pas notre responsabilité. Responsabilité mooy ñëw wax ko suñu problème mu ngi nii yow yaay responsable bi maintenant ñu ngi xaar bu fekkee respecté na waxam fala kala loolu la ñu bëgg si intérêt réew mi su ko deful nag beneen tànk mu ngi foofu dañu ko tegal. Beneen tànk mi ngi foofu taxawal ngeen fii def fii lu jëm ci wàllu conférence de presse def ngeen ko fi yuuxu ngeen tey jii comme ni ko monsieur Kane waxee dem ngeen seeti ki nga xam ne mooy kilifa gi nga xam ne moom moo leen ŋànk te amee seen ay responsabilité. Est ce que madame Fall am nga yëg-yëg tey jii yow wala am nga confiance yow ci li nga xam ne jàkkoor loo ngeen ak Diourin ji waxtaan ak moom kàddu yu mujj yëkkati teg ko seen loxo est ce que sa xel dal na ci yow. Waaw barki démb la dem nañu directeur de l' enseignement privé moom si boppam sax moo ñu woowal boppam ndax dañu jëloon courrier yóbbu ko ci ministère yu bari di recevoir ministère yu bari comme ni ko Abdou Aziz waxee recevoir nañu bi ñu recevoir it wax nañ leen suñu doléance bind nañu wax leen ñu recevoir ñu wax leen ndax dañu bokk ci réew mi ba kon lépp lu réew mi di dimb lu ñuy dimbali doomu réew mi war ci am ñun war nañ ci am bi ñu ñëwee moo ñu woo barki démb ñu dem fa biñ ci demee mu recevoir ñu c' est la première fois puisque liñ doon wax mooy liñ ñu doon laaj neñu dafa am laissé aller effectivement mosul recevoir. Moom moo leen ko wax. waaw moo leen wax ni dafa am laissé aller. déedéet ñun ñoo xam ni am na laissé aller ndax mosul recevoir amicalo enseignant privé mi ngi doogam recevoir ñu ñëw di jooytu seen métit. bi ñu c' est la première fois bi ñu fa demee mu recevoir ñu daal di ñuy wan lettre bi ko ministre bi yónnee ak décharge yooyu yëpp di wan ñu tamit effectivement am nañ ci yaakaar ndax tamit jox nañu ci moom moo ñu ëpp expérience yooyu jox nañu ay conseils bi mu ñu joxee ay conseils daal nekk tamit diggante ñun ak promoteur yi mooy promoteur directeur d' école yi dina ci nekk intermédiaire bu ñu amee courrier. ñëw jox ko mu yóbbul jox leen ko. yan conseils la leen jox. conseils yi mooy que nañu nañ defaraat école privée bi ndimbal na ca fekk loxo borom kenn mënuñu dimbali te dimbali wuñ suñu bopp. kenn mënuñu dimbali nan ngeen yaakaaree ni tey jii moom ngeen mën a taxawee seen bopp dimbale seen bopp su fekkee ne jox na leen conseil ni leen defaraat leen école privée bi lan qu' est ce qui ne va pas qu' est ce qui ne marche pas lan moo doxul ci seen école privée yi. waaw école privée yi li ci doxul bari na trop sax. ndax lu yàgg la nit ki lu mu nangu teg ko ko dagan na ndax ñun primo mooy amuñuy contrat 90% ñuy liggéey ci secteur privé bi enseignement privé amuñu contrat amoo kanam amoo caisse sécurité sociale kon yooyu. waaw mais soxna Fatou. mais nekk ci privé bi di liggéey turu maa ngi jàngale te faju la dara monsieur Kane wax na ko léegi ni 70000 ou bien 70000 70000 80000 loo xam ne mun la apporté dara ngeen bëgg si rey seen bopp 25 ans 30 ans 15 ans 10 ans ku ci gën a tuuti alors est ce que tey jii mbindaanu ji sax parce que mbindaan liggéey la mbindaanu ji sax wala dem di fóotaa ngi sax est ce que tane wul. waaw lii Abdoul Aziz wax mooy secteurs yi dañu varié ndax am na ñi nekk Sapha ak ñi nekk Tabax Zeyna yamuñu am na école privée yoo xam ne ñi ngi laaj par weer juróom fukki junni par weer am na ñoo xam ne juróom-benn fukki junni am na ñoo xam ne ñeen fukki junni la xale yi di fay kon yamuñu baremu salaire yi yamuñu. mais buñ lay embauché sa première année essai la nit ki yaakaar rek lay dundee booy ñëw di bees ñëw nekk xale jeune boo ñëwee ci métier bi ndax métier bi pour nga li tax ñu ciy toog dañ ci am passion la mais passion aussi tamit nga sacrifier la vie de tes enfants loolu tamit c'est très grave mais yëpp boo toogee ba si yàgg ngay def jàngat boobu xam heure yi nga def ndax boo ci ñëwee tey commencé ci ñu ne la première année essai la nga continue daal di ñëw essai 2 ans yi yaa ngi yaakaar ñu ñëw defal la tuuti jox la augmentation def augmentation de 2% def ci augmentation ngay yaakaar soo fa toogee ba ngiroo fa mooy li ma la waxoon nit day ngiroo des fois soo fa toogee 5 ans 6 ans soo demee tey bëggaat dem sa xel daal ne keneen mi ngi fay xëy na kee doon na fay 100000 wala fay na 80000 kii mi ngi fay 100000 120000 soo fa demee da ngay recommencé waat à zéro da ngay toog place ba da nga fay ngiroo ndax foo am 20 ans bi yaa ngi fa yore sa ay droit tey soo démissionné dem feneen perdre nga sa ancienneté boobu foo demaat da ngay recommencé waat à zéro fekk ñu la fa jiitu kon yooyu tamit dañ ko ciy xool. mais est ce que jotul est ce que il n' est pas temps ngeen war a mën a taxaw si seen bopp ngeen xam ni
da ngeen bokk ci réew mi et vous faites partie ci secteur bi ngeen nek ñi nga xamni ñoo téye Mauritanie. Je le dis fi la kay waxe bari na ay kilifa tay yi fi nek ay ministre bari na fi ay directeur bari na fi ay kilifa yu kawé dara yu nek fi yo xamni ci école privée la ñu jenné tay ji yene leen formé yene leen jangal mais est ce que jotul ci sen walu bop yeen timit ngeen am benen doxelin ak benen gis gis mu jaral leen covid bi tay ji xam nga dal na sen kaw té bu muy dal sen kaw fogu leen ko won mais avant covid bi su fekké ni amul timit da ngeen di wax ni su ngeen défé grève dum fi jenn fi dana am ño xamni ño nek sen biir dana taxaw ben ñu détaché wu ni ño non dum fi jenn fi toujours trahison da fay am est ce que jotul ngeen taxaw tay ji pour organiser sen bop ci walu waaw moy liñ la wax covid bi amna partie négative mais amna partie positive bi moy tay xol nañ ni am biñ ci jangate xamni il est temps nak kuy dem ba xamato fo jëm da ngay taxaw reculer ñu ñew dal di def mbotaayu jangale kat yi mais li ngay wax dañ koy deugal Babacar duñu dem ci ba Abdul Aziz nga ni sédé la duñu dem ci ministère buñu dem té fekk ñu fa xalé bo xamni xam nañ ko wala jangal nañ ko ñom sax ñolay xamé ko ki du madame Fall wala ki du monsieur Kane en général fu ñu dugg ci ministère dañ fa fekk ko xamni jaar na suñu école privée xamé ko ñu wala des fois ñun ñu xamé ko bu waxé no da fa même wala dara wala momu xamé la plupart ñom ñoo ñuy xamé ndax xalé yi jaar ci école yépp mëno leen xamé ñom ñep ñolay xamé ko buñ la xamé ko dal lay jappalé won la yoon ak yenen kon nak il est temps ñin ñoko mëna défar suñu bop tay nak ci loolu lañ taxaw tay loolu moy suñu mëbët défarat ko structurer ko ba nga xamni ndax ñin ñoo engagé wu est-ce que si défarat bobu waranté bi du fa am parce que sen en général organisation yi heure bu ngeen ko commencé war dana dugg ci biir politique dana dugg ci biir te lu jëm ci walu njangalé ci politique duggé rek lepp yaqku loolu mënuñu ko ci bañ trahison bi mais ki mom defuñu politique bo daray politique neeku ci dañu engagé wu té ñi nekk ci bureau bi ngank mbotaayu jangalé kat yi engagé nañ dañu engagé ño xamni de puisque c'est pas n'importe qui mo nekk ci bureau bi ño xamni muy taw wala muy neige li ñu engagé muy seen conviction objectif bi ñu visé dinañ ci dinañ ko dinañ ko lolu sa xalaat la mais monsieur Kane en général toutes les associations apolitiques suñu démé départ manam détermination engagement lu démé mais ci biir politique da kay wax à chaque fois té lolou moy tass association yu bari lolou xam nga suma amone sax temps nañ ci waxtaan bu mu gëna xoot lu nga am na yo xamné c'est vrai lolou deug la mais bala may ñëw ci question bobu ma délu ci réforme éducation surtout le secteur privé ni ma la ko waxone sank affaire palier la nguur gi am nañ ci responsabilité ñun am nañ ci responsabilité yow ni nga xamé tay secteur privé lu mu mëna nek importance ba tay aspect commercial bi le laisser aller bi daf ci dugg légui nak premier problème bi moy ñun bokku ñu intérêt ñun les enseignants du privé bokku ñu intérêt moy lan am na ñu xamé public lañu nek dañu am quelques heures ñu def ko ci privé bi lool ñoo nak lu ñu mëna am ci privé bi dina leen doy bobu ben la mais est ce que lolu tay ji waru len ko xex parce que lolu timit que mo len di galankor bo waral tax ni lan len wara fay dou len lolu c'est pour vous donner certaines informations ni wax tay luñu yenu tay dafa 10 mais amna ci xamne luñu def legui amna ci encore c'est dans quelques années duñu teub rek defar ni def lolu wax ne affaire bi dafa 10 mo programme bi amnañu les objectifs à long terme à moyen terme yo xamne d'ici 5 ans sax wala 10 ans du meuna encore defarat ñoñu bobu problème amna ñoo xamni encore ñu ngi liggéey sax ci ay certaines sociétés mais dañu am ay temps libre ñukoy def parce que suñu waxe jangalé fi ci association bi c'est pas ñu jangal école fondamentale les monitrices ñu nek jardin les professeurs aussi ñu ngi ci même ñu nek dans des universités ba jangal kat mo waxe enseignant mom dafa mais bon xam nga ko esprit mauritanien bi la bëgg ñu xam bo waxe enseignant rek xam nañu fondamental il faut nga wax ki professeur il faut nga wax ki daral mentalité bi mo nek ñun ñoo éducation bi mo démé non maintenant bobu amna ño xamné dañu liggéey encore duñu saxay enseignant dañu liggéey ci société amna ay temps libre ñu def ko ci mais amna ño xamné encore ci dañu dund duggé ko passion malgré jafé jafé yi ngi ci wax c'est important mais su ñepp né fi dafa metti rek ñu bayyi demat kan mo fay dess xam nga amna métier bo gis amna ay inconvénients yu koy demando da ngay bëgg dara du neexay bi rek nga ci bëgg amna ño xamné dang koy andossé wat ya koy défarat maçon bi tay dina nek temps bu nek amul dara mais est ce que jarna suñ ko né mu bay ko pour sacrifier journaliste bi c'est la même chose mom aussi su féké xaliss bi rek nañ ci doon wut
xeyna ken du fa dess mais amna yo xamne nak importance mi ngi fofu nit dang ci ñew pek amo won dara mu dem ba nekkat ambition liñ ko waxe nga bëgg ko nak les inconvénients mu nga dem ak ñom toujours organisation da fay delu ci très rapidement ñu dem ci sunu légui nak suma wax ak yow par rapport à politique bi ñu ko waxe lool dans toutes les organisations comme ça ñun ñi fi nek man amna étiquette politique kenen amna étiquette politique kenen amna étiquette politique waxna ko gaay nous ne sommes pas aucune organisation n'est à l'abri d'une infiltration bolo mo gis amna ñu fay ñew pour yak ñun nous ne sommes pas encore à l'abri pour ñu yak amna ñu bëgg yak amna ñu commencer dak sax amna ñu ko parce que waxtana ci suñu biir amna ñu ci am expérience man ma nga am étiquette politique amna ku nekk nguur bi am ku nekk occupation bi amna ku nekk les hommes de culture ku nekk amna ñu ci dugg batay di jël suñu information de ko yobuat ñu koy dund mais ñu ngi faire avec le maximum possible pour ngeen mëna taxawal pour ñu mëna taxawal très bien très bien bala ñuy wëyel waxtaan wi du ñuy and ak wa madame régie sama réalisatrice tayji di maymouna idumu ak ñi nga xamni ñu nekk ci VTR sidi moulaval mu jox nu suñu premier élément question directe la amna sen ben madame natongo di sen collègue amna laaj mu laaj ñu dem del soit ci plateau bi amical des enseignants tay dafa am rek lu bëggone faté lu gatt moy que ni sa fait maintenant lu tolok ñent ba juroom wër tay fu toll ni ñi ngi dund lu metti moy que ni amatuñu dara montu suñu famille kenn mënta ñu jox luñu lek amatuñu luñu nan nit ñang ci mbéd bi ndax dañu dakk seeni kër fu toll ni suñu doomi dañuy febe amul leen fajj légui nak ak ci lool lepp ni mu démé tégg suñu kenn dama bëggone lacc tay ji yeen ñi xamé yeen tok ci plateau bi téwal fa amical bi lan ngeen yaakar ne buñ ko défé tay monsieur le président wala autorité dañ ñu dégg ba mëñ ñu fajal suñu soxla wala bëggo no ben ñaarël bu moy que ni est-ce que ñun tay ji ak lepp lu ñuy dund est-ce que tay ji suñu autorité yi ñom paré nañu tém pour dimbali ñu lool la amone limay wax voilà kan moy tomp ci yeen ñaar ay kon nak démal légui pour fekké lan lañu wara def pour que le président safaral suñu problème c'est problème luñu wara def nañ ko ba paré moy lan structure mbolo ye égalé ko suñu problème wax ko luñu bëgg lan la né nañ ko dañu bëgg ñetti mbir non seulement aspect xaliss bi duma ko waxé du fofu rek mais ñu dimbali ñun ñu dimbali ñu ñu leen dimbalé ba système éducatif bi mëna jaar yoon parce que amna ay école yo xamné bo fa démé suñu su féké ministère bi jaar na yoon amna école yu bëgg dañ leen di tej école yo xamné amuñu ndox école yo xamné nga gis ñenti élèves ñu nek do ci ben table c'est irrégulier école yo xamné amuñu cours école yo xamné respecte même créé bi ngay bindé sax problème amuñu hygiène ouais c'est amuñu hygiène de vie ñu dimbali ñu ci yo ñu respecte sen côté ñun ñu non seulement que ño xamné dañuy ignorer mais ñu nek un acteur dans l'enseignement privé ñu nek sen partenaire loolu lañ bëgg jottali nañ leen gis gis yoy maintenant si yent ñom la dess ñu def sen waru gar ñaarelu lajam moy nan ngeen wara def ba manam sen mbir mi meuna safaro wa suñu mbir lañu wara safar moy xam nga toujours affaire bi comme yegg ak yeglé la amna ñu lu dey amna lañu denc amna ñu suñu jafé wax nañu nit ñi ñu ñoy kat ci lañ lañu dund lan lañu bëgg nit ñi dimbalé ñu ñu dimbalé waat leen ngir safaral suñu problème képp koo xam ne mën nañ ko ko wax nañ ko leer naa lu des mooy lan ñun def nañ suñu war gar ba pare buñ fi ñëwee encore nga dimbali ñu ci émission pour nit ñi gën a xam mais nag képp koo xam ne am nga ci loxo wala am nga ci kattan buñ ci war a def pour mu mën a saafaru yow yaa ko war a def léegi on les attend très bien soxna Fatou est ce que tey jii jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel yëpp ak ni ko gars ñi waxee yëpp su ngeen demee ba ca biir te gisu leen dara ndax gisante ngeen kilifa gi nga xam ne moo ngànk privé bi def ngeen conférence de presse am na yu bari yoo xam ne def ngeen est ce que tey jii yéen pare ngeen tey jii parce que faale ni noonu du nu bare du nu bëgg a lekk lool ak kanee ni est ce que pare ngeen tey jii su ngeen sul dara tey jii ngeen xiifal dakkal lekk dakkal naan Babacar kooku moom xalaataguñ ko ndax ñun dañu nekk ci réewum jullit réewum jullit ba ci lan ba doo xiifal waaw loolu amul fenn de ba xii am nañu yeneen stratégie yoo xam ne waaye du xiifal yeggaguñ ci puisque ñun jàngalekat dañu am yoo xam ne yooyu mooy suñu stratégie mooy dem grève dem yeneen yooyu la ñu am mais ay grève de faim yooyu moom
bari wu liñ koy def waye li dama bëgg ci président amical bi monsieur Diop limu waxone ma question yi ma doli wat ci tout sama natango kan limu wax moy que def nañ liñu waron def légui ñun le fepp fo xamné yaakar nañ fa buñ fa jaaré dina safaro dem nañ fa légui nak mais ñun yolé wuñu plan ñun du ñun ñoy décider dañu mën rek yobbu suñuy plate yobbu suñuy revendication wax leen joytu leen suñuy suñuy metit ñew nak li ci dess mi ngi ci ñom ñom ño yoré la li tuwab nan la balle est dans leur camp ñin ñom rek légui lañuy déglu alors tay ji lan ngay ban message ngay lancer tay ji njitu rew mi Mohamedou Cheikh El Khazwani mom mi nga xamni mom moy njitu rew mi te tay ji taxaw ni dafa am benen vision bu mu bëgg ci rew Mauritanie ban kaddu nga mën ko ngay lancer tay ji ci plateau xeltu wa laaj nga ma question bu ma neex ma sha Allah Babacar ndax enseignement jangale moy jangale ci rew dafa am solo lol te montane gi disons que xeyna population bi 60% pour ne pas abuser ci école privée yi lañu jaar genn wall gi ñep ci école privée lañu jangé kon war nañu xol joxat ko geud jox leen seen geud moy que ci rew mi lañu bok ci doomu rew mi lañu bok ci rew mi kon bu covid bi ñëwé fekkone que dafa amone enseignement privé bi doon soxé bi mu ñëwé nak dal di koy yeggalé sax souf yeggalé ko terrasse len kon nak ñi ngi ñaan son excellence le président Oul Khazwani mom mi nga xamni mom la yalla denk rew mi mu nekk ci bop rew mi ndax ñi ngi wax ci cadre mbotayu jangale katu privé yi ñi ngi koy ñaan mom mi nga xamni tay ji mom mo meuna safal li na ngi ñaan mbotayu enseignant privé yi ñi ngi ñaan mu dimbali len ndax borom kër go xamni sa morom goor luye sa kër ba luye kër nekk fa ba wër dé bo xeye fajar lañuy genn enseignant yi seeni kër guddi lañ fi del ci melna ay satch ndax ñeme to tok sa kër ndax borom kër gi sa morom goor ñew fekk la ci biir kër gi di la wax lum la warul wax waye noy def di ng ko muñ ndax yow ya ko yorel ala te man pour len deugal fofu sax man parce que man gisna directeur d'école privé bo xamni bi tay taxi gisna ko xamni tay ji jenen nañu ay bagage am yépp ci juk ci souf moy li monsieur Kandone wax li dans les quartiers périphériques ño xamni ñu ngi dundu calvaire gisna professeur bo xamni bu mak la ci bureau mi jangal na fi ay ministre yu dul jeex mi ngi taxi pour dundal njabotam ñu melna kon fu mu toll fi ni li ngeen di dundu defana ni metna te je pense que ni njitu rew mi ak kilifa yi nga xamni ño nga ko rew mi timit ko dank deg à travers cette émission xeltu mais duñu dem pour dire tout simplement que l'émission xeltu est une émission bo xamni timit que dafa ubeku tejul buntam kenn ubeku pour l'intérêt général de la Mauritanie mais ubeku pour l'unité nationale woné rek ni ñun ñep ben lañu pular bi soninké bi nar bi bambara bi wolof bi ñep ben lañu ñu and ak wa régi ñu joxnu suñu premier témoignage amna ko xamni xeyna waxul wolof waye lepp day wone rek ni fi ci xeltu lay amé ñu top suñu wa réalisatrice di ki nga xamni moy Maymunu Idumu ak wa régi ñu joxnu suñu manam premier élément témoignage cap ko foya atoxo ñane amical des enseignants de l'école des écoles privées ko xaram mo xoni ko bega école xara ngon dina xara nokku ko be yega ci école privée o xara mo xoni gendike watte gamane haaju nu ngoya e gamu jaare watte ke gari ha adu ko gafe o haaju fana aya no ku xasu kargi wala xasu na hadi xara mo xoni ko ci mo tuge anani ha kaagu mu ñaani remu ngi ma hay ga haaw jaare ne kaagu ñaha re ngi ma hay ga haaw jaare ne yigan dépensim pay kom kam ma xofon do fota nak kusu jokki ki kam may sere nga goli ñana fo yan ci ganga goli ñana kon o gango fanan ni kat jamanen kërse ke ngene président de la république ana dema ana haram mo xoni ko dema ana tuti tampi fatama parce que sere ko rewa ma xofon tam ha nga kinne yi le nga na ke dan ko rew fa kata nga na nga fon tam ha nga kinne a xote ñana jamanen qalanti tel kané xarangem palé kon ngé simé maha e bu ci sersu dé may haw xaram mo xon ko ya dé mana ko fi ni fi lian jamanen den kané ke ngani jaaré ado xarangé kon o gangundini kat jamanen kirsé ana fér ni ana xaram mo xon ko dé ma ani dé ma dé mandé bé gani salem pay ri ni
sersu wotu salenga mohobe oga jamaane kebe haram mohon yani likenye kama haju ningia rezana ferenya anodema. Voilà ki sen natangolo M. Kane mais man duma ñew sax ci limu wax parce que limu wax li yépp déjà wax ngeen ko day ñaan rek nguur gi pour que ñu mën leen jappalé taxawu leen ci walu mais man dafa am lo am solo lo xamni bëgg na la laaj très rapidement pour ñu dem ci sunu deuxième élément moy manam exploitation bi nga xamni yeen jangalé kat yi ñi nga xamni yeen nek ci club di ngeen kay dund jëmele ko ci sen ay kilifa. Parce que comme luñ koy waxé amu len keuyit amu len dara amu len contrat amu len dara tay ji so febaron so paré fat nan la ta nga nek ci bërepp def fa lu tollu ci ñaar fukki at jëm fan wéré at est-ce que lolu aussi tamit du faiblesse ci sen côté ngeen war ci taxaw waaw parce que sen kilifa yi mom moy lolu luma la ko wax rek début xam nga suñu ñëwaaté rek am naño xamné aussi il y a problème qui se pose ñun am nañ ben responsabilité am nañu xex mais xex ben ju sorti dara ñun suñu niveau xam nañ suñu bop moy limo waxon sank rek ni and bi mom su andé timit que début bi la mais après su régler am nañu jaar ci souf mais xam nga exploitation bo gisé nit dila tek boom dila xëc rek am na lu mu ci nangu lolu nangu nañ ko wante suñu xolé nak dina nek dans un cadre général mais gis nga lolu ñu wax nank buñu waxé réforme bi da fay commencer fofu parce que am nañu xamné directeur d'école privée légui suñu waxé enseignement bi baxul. C'est pas seulement affaire khalis bi mo ci nek amna ay enseignants ño xam dañu la recruter amuñu ben niveau mais de docteur il préfère recruter quelqu'un qui n'a pas un niveau pour mu jox ko lo xamné jeriñul dara l'essentiel que mom na élève yi duggal khalis lolu ci problème ñu fa nek maintenant wala yow nga ñew amo say diplôme amo autorisation xam nga yow ti n'est pas sécurisé mëno bari wax yu bari so ba ñu la fous à la porte yoyu ñu ngi koy jëfëndiko pour exploiter ñeneen waye ñu xam seen bop am seen diplôme xam né ñom peut-être que c'est le hasard qui mo leen def ci école privée mën nañ encore dem école publique hein am nañu dul nangu donc yeen stratégie ngeen di tek tay ji pour lolu mëna safaro parce que aussi timit fofu da nga lan point bu am solo bu essentiel moy ñi nga xamni tay ji amuñu dara ben bagage intellectuel amuñu dara élèves yi nga xamni ñu ngi leen di jangal sax ñoo leen tané nga ñew jël ko tay ji lolu amna lolu c'est un problème bo xamné mu ngi ci école privée lolu la doon wax suñu waxé rek pour réformer le système éducatif privé bi est-ce que bi ngeen toganté ak kilifa gi wallahi bu fekké mag yo ñoy wax nañ ko lepp dañu ne nous notre première responsabilité parce que ñi fi wax ni légui président Diop ça fait 17 ans qu'il est dedans mu top ci Moussa amna gis na fi Moussa Wal Abdourahmane ça fait 18 ans ak madame Sama c'est une sous directrice bo xamné ci la nek ñun ñi di waxante ku ci gëna tuuti amna 15 ans ki amna 24 ans de travail xam nga ñi da nga bëgg métier bi way amna ñu ci xamné encore directeur ñoo leen di recruter même c'est à dire que lu yoon wax il faut que nga am autorisation d'enseigner ñu ci gëna bari amuñu ko wan dëtt ñoo leen di recruter pour wala ñu wala ñu dem def ay ciëpp ci wussal leen ko defé ci wala ciëpp ci wussal leen ko loolu yëpp mu ngi ci loolu wax pour ñu wax pour défarrer système bi ku nek daf ci wara duggal ku nek amna ses responsabilité très bien oui c'est ça très bien ñu dem and ak wa régie su ko défé comme ñu koy défé ci sunu deuxième élément amna keneen ku yëkëti ay kaddu momi timit ko wax ci li nga xamne mom mo jëm ci walu njangale mi ñu dem fele ci régie pour sunu benen élément témoignage privé sabunu modon ngandi gele odo mboros garde bi te do covid-19 ari tuggi mois de mars faade hande minen jangino be secteur privé koy tamper mi ngoni hakkunde jom diplôme ji maîtriser den jom bakku jen dañani liggey der fonction publique ndutti en ngone der lido école privé kon wana buru hande duubi sappo e joyi kan foye tiadel de mi kebe de école ji foye wano wonande ben arde bi din école ji hakke jamin di timmani dum do kadi ari yenti hen tiadel be di wadde ha heewi dum non mi nyaagi président de la république cheikh mohamedou qazwani nde wadata nde natar kanyum atank gardir mawdu leedi ko minen kadi ko suhaabi ko jeunesse ngandi ngari voce ni yo ardu leedi ndi de wa faabo to beedo jangino privé sa budum hankadi natti wawde hattande di jodim ko na bo hande lebbi nay ha fay jobbi joy ke ban salaire hay pitikaaji do jattanno nyamere jom pitikaaji guddi karneji bi mbawa parce que buri lewru ara jatta nyamaade ha lewru maya njoba wondu ara njoba
joni a joni mi lebbi joyi to garanda aɗa ƴetta ñamade aɗa ñammina ɓesgumma aɗa yooɓa courant arat joni ɗum fof uddimi damay ga alas wona ko damal gotal min keddori ngal damal ko holngal damal ko kanko mawɗo leydi ndi nde wona tata ɗo faabo amen surtout kadi julde yettima tawi caɗele mbaɗi komin ñamminoɓe komin yarnoɓe emin ñaagui kanko cheikh président de la république cheikh Mamadou Razouane nde wona tata waɗa hen ballal makko omin ñaaguimo. Soxna Fatou presque même jangat bi rek lay wax mais man dama bëggoon laaj la ci ay secondes rek ñu dem ci dernier élément bi parce que ligue nous déssé ci waxtu bariwul mais tey jii li nga xam ne yéen a ngi koy dund tey jii mu jëm ci wàllu njàngale mi yéen ñi fa yàgg nekk fa ay ancienne dund fa dund lu metti tey ku ci feebar am nga problème. Est ce que yéen a ngi xalaat pour ci seen amical bi nga xam ne taxawal ngeen ko pour am benn këyit bu nga xam da leen di aar ëllëg même su fekkee du yéen sax ñeneen ñi fay ñëw seen gannaaw ñu mën a am tamit comme fu nu wéeri wa li nga xam ne su ëllëgee su ngeen feebaree daa ngeen am kanam wala su amee lenn loo xam ne teg ngeen ko wala am ngeen ko problème seen diggante ak seen ay kilifa muy seen ay directeur au moins ngeen am fu ngeen jëm parce que souvent day am problème sax xëy na yoon dana am si seen diggante ak seen ay kilifa yi te amu leen benn assurance amu leen benn garantie. Waaw loolu li nga wax dëgg la muy affaire assurance yeeg yeneen xam nañ xam loolu mbootaay bi looloo ko tax a jóg ñi ngi ciy jóg di ci dox di ci gëstu pour am d' abord ndax ñun dañu porter la voix des sans voix di waxal ñi nga xam ne mënuñu wax ñu ñoo xam ni liggéey bi ak ñi nga xam ne daanuñu leen fekk si fekk si ndax di xam nañ ne du tey fii xëy na balaa ñuy récolter fruit balaa ñuy récolter lii ñuy bay du ñun ñooy récolter fruit bi mais ñii ñëw suñu ginnaaw suñuy doom ak suñuy sët mais loolu tax ñu porter xeex bi jël ko di ci dox ñu ngi ci commencé nañ ci di ci dox pour di xool nan la ñuy dem ci jéem xooli bu ñu jugee ci lii xooli kanam bu dee kanam pour xool leen xool na ñuy amical bi bëgg ko def lan mooy lan lañ ci envisager mutuelle de santé def ci mutuelle de santé pourquoi pas. Mutuelle de santé jéem ci góorgóorlu bay ku feebarati faju ci ak surtout nag caisse sécurité ndax nit ki ñun pis surtout ñun ñi nga xam ne man def naa man mii toog fii def naa 24 ans de carrière kon maa ngi ci presque sama fin de carrière bu ëllëgee nga mën a am sa retraite di ko fayeeku comme ñëpp. Très bien ñu dem ak waa régie sunu dernier élément tey jii sunu élément tey jii xeltu spécial la. ñu dem sunu dernier élément del soit ci plateau bi nahna widadiyat ta'lim al khas mudarrisi al madaris al hurra nطالبu السيد رئيس الجمهورية بالتدخل السريع لمحنتنا لأزمتنا اللي نعيشه سابق كورونا وزادت بكورونا بنا وضعية آخر 4 أشهر إلى 5 ما نجبروا أي راتب ولا أي مساعدة اجتماعية ولا حضرنا في المساعدات اللي خلقت حتى للفنانين وجبروا مساعدة مالية معتبرة ونحن ما انطالنا أي اعتبار وهذا ما هو مقبول بأي حال من الأحوال. السيد رئيس الجمهورية نخاطبوا فيك المسؤولية من ضمن برنامجك أولوياتي يلا أهل التعليم يحضروا فيه بيد التعليم ما صالح شي دونه ما خالقة تنمية دون التعليم ولا خالقة نماء ولا خالق تطور دون التعليم ونحن شي من حملة الشهادات العاطلين عن العمل اجبرنا فرصة عمل في التعليم الخصوصي غير اخلع عنا ما عاد لنا في الوجه في الحالة المطلوبة استغلنا ياسر من الاستغلال فترة من الزمن وبالتالي هاي وضعية كورونا نيجات عندنا واحدين منهم صاعوا من الديار اللي كانوا كارين واحدين ما تاو قد يعيشوا أسرهم شو من أبات الأسر ويا الله في الحقيقة التدخل يخلق بأقصى سرعة ممكنة نخاطبوك لا انت لانك السلطه الاعلى في الدوله حد اخر ما نخاطبه به الامر ما تلي يتطلب اتخاذ السلم الاداري المطلوب ما تلي سامح به الزمن. الو مشي جوب لان غتي يوكو تي اي كادوم وي ماغي دابور نيو ساماي ناتانغو ييب كوماسان بار مشي جوب مو في نجهك جار مدام سامسا اي ادم نيان نوتر انتربريت et kii di wax fii sa mon ami Moussa Wal Abdourahmane wax na lépp ba pare. Mais man lu ma ci yokk rek mooy jooytu nañu suñu jooy mais li ma bëgg a xamal nit ñi mooy indépendamment aide financière bu ñu bëgg ñu joxuñu dañu bëgg ñun nekk acteur pour redresser l'enseignement d'une manière générale.
parce que ci lañu dund encore parce que ça serait très égoïste de wax am nañu 5 mois ñu ngi dund du metti mais mën nañ ko mën nañ def ak mom pour l'instant ñu ngi def ak mom du gorgol mais nak luñu lu gëna mëna important moy système enseignement privé bi mu jaar yoon ñu défar ngir xalé yi mën ci am dara loolu suñu ki la bu féké le président de la république bu mu ñëwé néna ci parmi ses priorités moy enseignement dem na ba def ministère de l'éducation nationale def nako ñaar def na ministère de l'enseignement fondamental et la réforme éducative moy défarat njangaling défarat njangaling bi nak day jaar ci d'une manière générale muy public bi muy privé public bi yono ko yoré mais privé bi su doon ñeneen ay ñoo ci nek d'accord mais ay doomu Mauritanie ñoo ci nek ñom ñep seeni doom ñu ngi ci école privée réforme bobu yow tay ji bokk nga ci ñi nga xamni duñu d'accord que ni ñu xolaat que même joxé ni licence école yi nga xamné école portable rag la yoy yep ñu dindi ko fi pour mëna redresser l'enseignement man ma nga ci lolu ça dit que fuñ ko waxé parce que affaire bi waxtaan la il faut des états généraux ministre bi ñew côté administratif jangal kat yi ñew borom école yi ñew même les parents d'élèves amna luñ ci wax ça dit que école bo xamné mëno respecter le cahier de charge moy ndox pour élève di nan moy cours bi dañ wara tejj aussi pour ça dañu wara tejj jangale bo xamne amo niveau ngay nek fi di dugg fi di genn fi di jangal lo xamne baxul dañ la wara dindi ci dañ la wara encore dindi nga dem setat lenen lolou moy deug mais problème bi encore du l'enseignement privé bi rek même laisser aller bi bu ngi wax mu ngi ci public bi tay da ngay gis ay jangal kat yu nek ci à l'intérieur mois de mai wala mois d'avril nga gis len fi la laisser aller est partout wala nga baye say classe école publique nga ñew ci école privé bi lolou nak nguur bi ça dit que le président comme que néna mom jangale bi daf ko def priorité légui nak ñun ñew nañu wax nañ ko li lañu bëgg réforme bi nañ na am na jaar yoon nañ ko na mengo ak texte yi en vigueur ça dit que yoon wi na ñew mu tégg ko alors ci walu wowo li nga xamni mo jëm ci walu réforme bobu est-ce que tay ji yene ci sen walu bop sax yene gi préparer li nga xamni mom ni nga waxe état généraux et ensuite sama ñaarelu lacc parce que émission bi jeexna moy est-ce que yene gi préparer après covid 19 oui ñun problème covid parce que le virus virus bi mi ngi ak ñun te demagul et on doit apprendre aussi timide à vivre avec le virus oui xam nga lañu wax c'est un mal pour un bien pour nous suñu problème wala adeb bi lu ci covid bi juste ñu am borom kër yi am dañu dundalé seeni doom fa la affaire pour covid jeex mais ça dit 99% ci problème yi ci après covid bi lañu wax parce que on s'étale d'ici 10 ans d'ici 5 ans amna ay maladie yo xamné ni du rek nga def ci garap rek mo koy safaral xam nga ça prend du temps mais ñun c'est à deux niveaux amna yo xamné défar nekkine jangalé kat bi moy salaire bi moy liñ ko wax kanam bi ak yoyu lolou c'est personnel c'est dit que nit da ngay nek dans de bonnes conditions pour pouvoir mieux servir mais suñu service buñu nekké encore dañ ko wara défarat moy public bi moy privé bi parce que nu ko Moussa Abdourahmane waxé amul développement sans jangaling amul l'avenir d'un pays l'avenir de pays lepp ci jangali bi la wara jaar donc ñun en tant que responsable je répète ça en tant que patriote am naño xamné presque lu ko gaay waxé dañu amul diplôme bëggan def leneen dañu nek en chômage ñu ñëw ci école privée bi pour liggéey té loolu fa wara dak légui nak nekkat na une autre ambition mais nak nañu xamné xalé yi ci lañu bokk sauver parce que suñu ay xalé lañu fekk yow bo xamné da nga néw doole tu n'es pas obligé di dem tabarazen dugg fu école bu nek Basra bu nek Kouve bu nek PK 12 mu ngi jox un enseignement de qualité très bien fekk ñepp en profiter très bien soxna si émission bi presque jeexna fofu lay danelé ak yow dama bëggoon nga déllu ci wat ndaxte comme li numéen ci waxtu jeexna nga joxé ce message bu mujj lan ngay lancer comme message pour cette situation d'abord mëna réglé wu comme yobbu ngeen ko barki demb ak ministre bi tudal na sen xel mais également lan ngeen di xol ci après covid 19 pour xolat sen bop taxawat sen bop pour que aussi timit li di njangal mi mëna noyu tuti wa Babacar li ñu ci wax moy lima ci wax moy ki bi covid bi ñin amical bi biñ koy taxawal du pour covid bi rek ndax xam nañ ne liggéey bi du fukk yi moy covid bi mais juroom ñeen fukk bi yep après covid bi la
ndax biñu dem suñu joytu nañ nan docteur bo demé ci docteur dang koy bo bëggé sa jangoro faju dang koy wax sa fièvre wax nañu fiñu waron wax suñu wax nañ leen suñu fièvre dañu bëgg ci réforme yi ci gouvernement bi nek ci acteur ñin adepte bi amical bi enseignant yi nek acteur comme buñuy jël dara ndax ki nga ñin ño nek ci secteur bi ño xam li ci nek li ñaan mbona taye xam la ci deg ba mom moy nan ba ca ten mom moy nan ba ca ban ba kon ñin ño xam suñu secteur li ci nek ñu bolé ñu ci di ñu ci wo ñu ci wax ñi suñuy xalaat liñu ci nak wax moy di ñaan amical ñi ngi ñaan ndimbal ndax enseignant yi borom keur gu tok juroomi wer juroom ben wer sans salaire sagam sagekuna sutura mi ngi sagge sagam sagekuna xaweekuna sutram xaweekuna ñi ngi ñaan borom rew mi nga xamni mom la yalla tek ci bop rew mi mu dimbali enseignant privé yi dimbali len ñi ngi koy talal loxo ñi ngi wax nak ci bop ñi ngi yalla daf ñu fi tek ñi ay jeewriñ ci bop mbotaayo jangale kat yi di wax ci seen tour ñi ngi koy talal loxo di ko ñaan mu dimbali mbotaay babakar ñi ngi lay gëreum lu bari jeureujeuf xana ma bayila ci 30 secondes nga taggo ñu sogam di tej donc avant tout d'abord ñu ngi lay gërëm di leen sant di leen gërëm di leen sant ba occasion bu ñu joxé parce que su ko ñëk defoon fekk affaire bi amna fu mu egg en tout cas ñu ngi lay remercier ma ngi remercier encore l'ADEP le bureau exécutif ci commençant par le président ba ci souf en tout cas ñu ngi def un grand travail ñëpp ñu fi génn ñi tey Diop ak initiative bi loolu mu ne nekk tey moo ko initier moo def ba affaire bi ñëw tey ñu maa ngi gërëm Diop di ko remercier ci initiative bi maa ngi encore gërëm di sant di remercier Moussawa Oul Abdourahmane Niang Adama et madame Samassa et lépp bureau exécutif de l'amical très bien voilà loolu day wane rek ni la télévision nationale am na beneen vision ak beneen xarkanam parce que ñu bëre dañ daan yëkkati ay kàddu di wax ni waaw télévision nationale dafa tëju rek pour nguur gi ñu wane rek ni tout simplement que ni c'est pour tout le monde Mauritanie képp kuy doom Mauritanie rek am nga si sa sañ-sañ ndaxte loolu mooy sunu devoir ñun en tant que journaliste def liggéey bi ci anam yoo xam ne an mi mucc ayib la te guerre du ci bokk leneen du ci bokk lu dul rek pour le peuple mauritanien ñuy gërëm bu baax nag di sant bu baax ñi nga xam ne ñoonu jàppale ci liggéey bi ki nga xam ni moom mooy Alassane Ba ci wàllu montage bi di gërëm bu baax Inject Mohamed Bakar comme d' habitude l'infatigable di gërëm bu baax ki nga xam ne mooy Sidi Moula Val ak Mariam Mint Ahmed mi nga xam ni moo nekkoon xuuna mi nga xam ne moo nekkoon fële ci wàllu son di gërëm bu baax a baax ki nga xam ne mooy Maymouna Idoumou ci wàllu réalisatrice bi di jox ñëpp nag daje incha allah nag samedi bi ci beneen émission yàlla def jàmm ci biir mi yàlla muccal leen muccal ñu dégganu ci géej xewal wassalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh